jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV ak Lutte Motivation Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen mbokk yi ñuy nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaareen aljana ñi nga xamante ne ñoo tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla na suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee nee na leen lépp luy actualité làmb dañ leen koy toppal waxtaan ceeg mbër mi nga xamante ni moom lañ dalal waaye mbokk yi tey ñu ngi fii ci Bargny dalal kenn ci xale yi koo xamante ni macha allah marqué na empreinte am ci làmb def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko moom lañ dalal tey fas yéene waxtaan ak moom muy kan Quench Boy borom guddi Bargny waaye ma ànd ceeg sama confrère Khalil borom Lutte Motivation fas yéene seq ki nga xamante ni mooy Quench waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mbokk yi mooy carrière am li ci kanamam ak li nga xamante ni génn na ci waaye mbokk yi duñ def lu dul jox ko mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Quench Boy nuyu nañ la siyaar. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim dañuy sant yàlla julli Seydina Muhammad sangu sanga yi di gërëm suñu ñaari waajur di gërëm waajur yi si Bargny yëpp di nuyu Bargny yëpp ngeen ma fekk di nuyu suma papa di nuyu suma yaay di nuyu mbokku Bargny yëpp di leen nuyu yéen tamit di nuyu suma sëriñ Moustapha Sy bu sëñ Mbaye Sy Abdou comprendre nga di nuyu tamit Pam Ndaw tamit di nuyu ki nga xam ne tamit mooy Dabax Ndooy di nuyu tamit ki nga xam ne mooy Viekan ñooy samay soppe lañu di dem Ndiassane di fa nuyu Abidine comprendre nga di fa nuyu Alaaji Kayta di nuyu Ndiassane gi yëpp Tiwaawan gi ma bokk tamit maa leen di siyaar ñoom ñëpp di ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yàlla bàyyi leen fii di nuyu waa Kër Baye Niass waa Ndiassane waa Tiwaawan waa Laayeen yëpp di bëggee kilifa diine kilifa aada yi di ñaan yàlla réew mi yàlla def fi jàmm tamit waaw di nuyu monde làmb yëpp tamit. macha allah waaw noonu la demee. am na solo Khalil sa waay nuyoo na du def lu dugg ak moom ci waxtaan wala ñu jox Khalil mu nuyoo. waaw non doxalal après ñu door a wéy li nga xamante ne ñoo far ayca Quench Boy yaakaar naa ni saison bi tëj na ibbi. Quench Boy lan la yëgagum ci ba saison bi ibbeeg léegi. ah xanaa toog di aar rek di liggéey teg si. lam moom boo amee foofu féete da ngay liggéey rek. waaw noonu la demee te ñun moom daa am fu ñu féete. te làmb yi daf ñu sori torop moo tax chaque jour rek dañ ci war a nekk chaque jour dañ ci war a nekk. parce que mooy ni may wax rek ñun suñu victoire rek moo ñu téye si làmb. te amaana bu ñu amoon defet rek mooy suñu carrière yàqu na. loolu moo tax lépp lu ñu mën a def pour am ndam rek dinañ ko def. waaw noonu la demee parce que làmb ji moo ñu sori quoi. sa dernière sortie sa diggante que Lac Rose la woon. boobu léegi Quench déggaataguñ ko Quench promoteur ñu ngi démarrer ay combat wala Quench moo dëgër adversaire yi dëgër lan la. non man moom ba fa dëgg yàlla promoteur yi may déggante naa ñoom man lig moom fi woo na ma dama bëgg sa combat. lig moom fi woo na ma dama bëgg sa combat. lig Nicolas. waaw. léegi bi ñu waxee ma ne que man guy gi laa bëgg a bëreel moom tamit mu ne ma mu am mbër mu ma proposé du ma tudd turam fii. ma ne man guy gi laa bëgg a bëreel. loolu daal laa xam ne am na si mais à part loolu xanaa bi ma demee stade Korok ma dégg Pape Sarr mu ne sa combat maa ngi ko doon dox comprendre nga. ba sax àgg nañ si prix ma ne ko man loo yëgu ma ko comprendre nga loolu moom ba fa dëgg yàlla yëgu ma ko bu dee ne dëgg rek la yàlla bëgg. boobu moom it sa diggante kan la doon dox. mu sama diggante guy gi la doon dox. guy gi waaw nee na dem na seeti Père Max waxtaan ak moom bañ joxente ay prix mais man yàlla seede na nga loolu man yëgu ma ko waaw. Quench jóge ci Lac Rose koo bëgg a bëreel mun a guy gi taqal pot guy gi la moo tax choix bi nekkoon guy gi. waaw parce que tey moom moo tax na damay may chance loolu moo taxoon choix bi dama ne guy gi laa bëgg a bëreel rek mu ne damaa yaru dinaa may chance loolu yaakaar boobu laa si amoon mais tamit bu ma déggee ne am na combat damaa jàpp ne sama wërsëg moo si nekkul tamit. nga toog di xaar mu ne booy bi dafa yaru pare naa pour may ko chance dinaa bëreeg moom. Quench toog di xaar ñu xëy ñu ne combat Ada Fass guy gi taxaw na. ki nga xamante ni mooy Quench ba mu yëgee nouvelle boobu wala ba mu ko gisee lan la yëg nan la ko def. waaw man kañ moo da làmb àdduna ñëpp may woo guy gi nii guy gi ma ne non man sama wërsëg moo si nekkul rek amaana Ada Fass loolu mooy wërsëgam ak guy gi yaa ne yàlla defal jàmm ba ñu am combat bu neex mais wax fa dëgg yàlla man aw ma lu ma siy wax waa aw ma lu ma siy wax ñun moom làmb lii yàgg nañ ko si daj lii yàgg nañ si daj war a yéeg tamit mooy loolu daal parce que chaque jour boo xoolee sama communication lu si ëpp dama naan làmba ji man aw ma si mbokk aw ma si bàjjen aw ma si ndijaay comprendre nga làmba ji tamit dafa xaw a am côté nigam nday tamit loolu da siy gée ak ni guy gi doon waxee Quench di ko dégg
waaw Quench jàppoon na ni combat am ak guy gi taxaw na. loolu laa jàppoon de wax fa dëgg yàlla parce que moom mii acteur bi moo taxaw mu ne moom plan B ak plan A la am. plan B mooy Eumeu Sène plan A mooy Quench. booy bi dinaa ko may chance waat si barka Seexu Tijaan tamit ma ne guy gi nitu kàddu loo te tamit ba tey nitu kàddu loo amaana tamit daa gis lu ko gënal tamit mu dem jël. man loolu balaa mee ma ko si te wax fa dëgg yàlla amoon na yéene yu bëree man. lan nga jàpp ni moo tax mu dévier jël Ada Fass. man problème mu promoteur laa am man. problème promoteur. non non waaw man amu problème mu adversaire. mais lan nga jàpp ni moo tax guy gi bàyyi fi Quench dem jël Ada Fass. waaw mooy li ma wax xam nga tey guy gi bu taxawee ne dafa bëgg a bëre ak man te ba tey gisuma promoteur bu si dox waase bu dul promoteur yi ma gis ñu si dox ñenn ñi mosuñu sax tëgg làmb comprends nga yeggoon nañoo guy gi kese fu ñu mën a yeggee guy gi si kese rek dinañ ma wax mais damaa xam ne tey am na promoteur yoo xam ne bu ñu ko bëggoon taxawal guddi googu du fanaan kon niñ ko taxawalee nii rek waaw xam nga bi ñu bëggee Ada Fass guy gi fanaanul dëgg la comprends mais nag mais dadul sama wërsëg daal man daal gëm naa ne dadul sama wërsëg. dadul sa wërsëg te luy sama wërsëg si làmb dinaa ko lekk quoi. macha allah. waaw mbër gis nañ nga ne si sa biir wax nga ni am Luc Nicolaï woon na la pour proposer la làmb mais adversaire bi mu la doon proposer kooku arrangé wala guy nga ko doon wax ndax mën nañ xaar ba tey adversaire bi nga xamante ne moom la nit doon proposer nga bëre ak moom. non man déggoo li ma la wax man échange yi mooy li ma doon wax làmba ji chaque jour da am na muy doxee comprendre chaque jour làmba ji ni muy doxee si côté benn bi côté boobu rek ngay dox ànd ak moom man li taxoon ma patienté guy gi mooy li ma waxoon li ma garanti woon loolu laa nekkoon du ma doon tudd benn adversaire na moom lay bëri guy gi rek laa doon wax am na combat nag mais lan du ma ko xaar ba mu bëri bu bëre moment yi nga xamante ni yëg nga ni Ada Fass guy gi taxaw na moment yooyu fan la fekk ak bu ñu ko yëgee lan la def. non loolu lam saa dama fekk démb bi may contact lañ moo bi may ñibbise si yoon bi laay lii di xool TikTok rek far gis combat bi quoi mais sant yàlla tamit mais tamit lii si neex mooy boo duggee commentaire bi da nga fay fekk yow sa tur yow Quench man ma duggee commentaire di xool damay fekk sama tur boobu guy gi Quench. waaw comprendre kon mosoon nga yaakaar ni guy gi dina jël beneen adversaire. non non loolu moom ba fa dëgg yàlla mosuma ko woon yaakaar non si kàddoom moo taxoon loolu mosuma woon ko woon yaakaar mooy dafa waat bu pare na damaa yaru dina ma may chance te yàlla rek a tax comprendre nga bu pare jël si teg si ay wax si ay vidéo bu doon ne benn yoon la ko def sax ñu ne waaw mais wax ko si site internet yu bëri kon tamit bu demee ba nii tamit mu gis parce que làmb moom teraanga la siy wut bu gisee tamit lu ëpp combat Quench moom da koy jëli waaw man loolu aw ma dara lu ma ko siy mere wala di ko si wax parce que moom amoon na yéene bëre man mais yàlla moo ko dogalul man dama koy su ma déggee Quench mooy guy gi dafa war ay kàddoom. non man loolu du ma ko wax damaa jàpp ne moom amoon na décision bëre man xam nga wax mu yegg suñu borom la ne moom amoon na yaakaar pour bëre ak man pour may ma chance parce que wax na ko chute bu ne comprendre mais bu demee ba demee nii damay jàpp ne man maay am xel rek xam ne sama wërsëg moo si nekkul waaw man loolu laa jàpp damaa jàpp ne sama wërsëg moo si nekkul parce que dañ ne wërsëg bu kaakatar lapin mënu ko buñ ko doon xëccoo lapin mënu ko jël comprendre waaw loolu tamit da siy gée parce que tamit làmb teraanga la siy wut tamit comprendre tey guy gi pour fene ni mu war a pour fe fi mu nekk may chance moo ko fi dese am na ñu ne guy gi dafa xool lu gën a nooy mu jël ko. waaw tamit gars yi tamit man nañ gisee noonu mais man moom Quench moom loolu du ma ko wax quoi waaw parce que moom mooy li may wax rek man du ma xas sama morom mbër ma su ma ko xas tamit comprendre nga kon damay jàpp ne daal billaahi sama wërsëg moo si neewul barke sëñ Babacar sama wërsëg neew si non man aw ma déception samay fans ñoo am déception samay fans fu ne la ma nit di woo si àdduna sama téléphone sax dama ko fay yéen bi ngeen may woo sax jotoo leen ma dama jël portable bi def ko fi lii silencieux pour bañ de jël téléphone bi parce que déjà ni ñuy waxee da ngay dem ba mu jógi da nga naan est-ce que ñii ñoom jiital nañ yàlla si mbir mi quoi parce que seen cofeel ak seen xër la ñuy waxee guy gi li mu def ma ne leen non sama wërsëg moo si nekkul point. gars yi doon xaar combat ñenn ñi sax dañ ma doon saaga man. déggoo li ma wax de. di jàpp ni combat bi sa côté la yàqu. si ma côté la yàqu te yàlla. gis nañ tamit Naar Fall à chaque fois Quench bu bëree ba pare ay combat am day yéex. beneen mbir tamit mooy bu demee ba yegg ci benn niveau bi war a bëreeg ñenn ñi ñuy wooye VIP yi. côté boobu day xaw a métti lan mooy problème bi. mooy li ma lay wax ne làmb ji dañu sori. man ñàkkuma ginnaaw maay mobilisé bu baax
ni mbër yu mag yi di mobiliser maa ngi tuus mu ne maa ngi ambiance bu ma ñëwee nga xam ne làmb moo ñëw tey dégg nga de Quench mi ngay gis si écran bi nii ak Quench mi ne esat non dafa am différence ñu bëri dañ may wax loolu yow est ce que yow kii dañ may tegal sama naka kii est ce que yow la day nekk beneen nit. comprendre nga parce que man làmb maa nga tànnal sama bopp man sama papa nee na ma kaay ma yóbbu la Espagne mën na ko bëgguma comprendre nga kaay ma yóbbu la si bataille mën na ko bëgguma sama papa lu ne proposé na ma ko ma bañ nga ne ko lamb rek. ma ne ko man bëri laa bëgg booy mbay lii wóoru da nga siy gaañu ma ne ko père lii laa bëgg macha allah. comprendre maire bi tamit affaire làmb yi koo xawoon commencement bi moom boo waxee mu ne lu làmb wóorul te nga siy dugg da ngay gaañu ma ne ko maire man lii laa bëgg moom si ma nee ñaanal nga ñaanal ma si mais après dañu wëlbatiku ñaanal ma si xol bu sedd macha allah. comprendre gars yi doon xaar combat Quench Gouye Gui Ada Fass Gouye Gui taxaw Quench nan la gisee combat boobu diggante Ada Fass ak Gouye Gui. mais combat bu neex la combat bu neex la combat coow la tamit combat coow la quoi wax fa dëgg yàlla combat bu neex la combat coow la te tamit làmb chaque jour mooy li may wax rek làmb moom boo si amul bàjjen amoo si ndijaay amoo si nigam day non da ngay sonn parce que yow fi nga war a yéegi foofu lañ lay bloqué comprendre fi nga war a prouver sa làmb foofu lañ lay gën a calee ñenn ñi si mbëri lay doon yenn ay si promoteur yi lay doon yenn ay si adversaire lay doon man bu ma waxee ñu ne ma Gouye Gui duñ ko fay yooyu kese parce que li muy laaj dafa seer waaw duñ ko fay du indi dara mais tamit man gisuma loolu dama gis ne prouver naa war nañu bëre bu fekkee tamit moom indiwul man dinaa indi dara mais entourage bi est-ce que tamit mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo la dara staff beeg yooyu tamit parce que tamit amuñu si part de responsabilité. part de responsabilité comprendre nga li lañ si waroon wax yëpp promoteur affaire yi tàng ak yooyu noonu pour war a mën a négocier pour say làmb di gaaw. non non loolu daal bu ma si waxee tamit mën na indi yeneen détail quoi parce que xam nga lu tax man dañ ma jël teg ma si benn nit muy mag sa mbargaan samay mbokk bàyyi ka lépp toog di seetaan comprendre mais dëkk bi sax dañuy kaas yow kii taxawaayam gisuñu suñ bopp ma ne leen non non man kilifa am fi teg bu ma fi doon jógee tamit kilifa am fi jëlee comprendre nga loolu du ma si wax parce que père mag suma père la mais tamit li nit ñi di seetlu da ngay dem ba xam ne dëgg la tamit parce que ñu taxaw ñu ne du toog télé ba tudd sa tur comprendre tamit côté boobu tamit dama koy fàttali rek di ko wax ne waa dëkk bi ñu ngi ko koy jëwee quoi. moom père Max. waaw parce que mënoo yor mbër mu toll ni Quench comprendre nga adversaire yi mu am yëpp ñi mu bëri loon sax daan leen ñoom ñu ngi am ay combat deuxième bi mooy que tey sama combat Gouye Gui ñu koy wax ma koy dégg si mbedd te man mënu ma ko dégg Pape Sarr woo ma nag ma woo na ko te man mënu ma ko dégg beneen promoteur woo ma nag ma woo na ko te man mënu ma ko dégg damay doon ba si biir man kan laa doon si làmb quoi. am na ay promoteurs yoo Max di ko wax sa diggante Gouye Gui te Gouye Gui Max Mbargane informé wu la. non loolu waxuma si dara parce que man dama seetaan Seydou Fallou Ndiaye biñu nekkee Tivaouane kër Aziz Ndiaye Fallou Ndiaye damay bañ a juum nag damay bañ. mais promoteur Fallou Ndiaye moo nekk si Pape Fall. Fallou Ndiaye waaw. waaw Fallou Ndiaye comprendre nga mu ne doon nañ jox sama combat comprendre nga si bañ ci doon dox di si wax bañ ci doon wax sa ana père Max comprendre nga mais si Franc la tagee ma ne waa man fan laa ne si àddina bi man mi nga xam ne. yaay ndey mi léegi maay ndey mi léegi te mënuma yëg comprendre loolu tamit dama si kii waxaat te ku bëgg a tëgg sama combat tamit da ngay woo Quench dama koy waxaat fii si télé bi ku bëgg a tëgg sama combat da ngay xool numéro Quench nga woo ko mu am ku mu la jox numéro am ngeen wax kooku lu mu wax muy Moussa Gueye lépp lu mu wax sama làmb loolu la. macha allah bu na ma demal bëre ji 100 francs 100 francs yi lay gëm yàlla xam ne mooy sama wërsëg ma dem bëre ji ko parce que moom moo toll noonu ci Quench. laata ñu gën a xuus ndax Quench dafa amoon plan B bu bëre la Gouye Gui di am keneen ku fi jóg ku si mel ni Franc gars yi nga koy tudd Naar Fall. man aw ma plan B aw ma plan A man benn plan laa amoon muy Gouye Gui comprendre nga kon nga jël na Ada Fass man naa toog xaar lu ma làmb wërsëgalee ma jël. amoo plan B amoo plan A mais fi ne adversaire yi fi des yaakaar naa ni buñ limee dan naan Franc ne Tyson 2 ne Moussa Ndoye te yaakaar naa Moussa Ndoye ak Quench duñ laale ak ñeneen Goro Sock mu ngi fi Quench Gouye Gui am combat Quench buñ ko doon proposé adversaire yi nga xamante ni ñoo fi des Quench kan moo ko ci gënal. ñu fi ne wax ñi yëpp kenn du ma si tuddi turam déggoo ma de man làmb xam nañ kan la ma war a bëreel loolu jarul sax ma koy wax làmb si boppam ñoom xam nañ kan laa war a bëreel du ma tudd tur pour toog fii tuuti may mbër mi boos du ma ko def
te mbër moo fi laaj ma yaakaar da nga kaa waajal. mais Quench daa mel sawarul ci waxi Franc de. non non loolu du ma si wax xam nga lu tax du ma si wax dañ ko laaj si man. mu mel ni kii muy waxal benn victoire la am si làmb. mu mel ni kii muy waxal. làmb dafa fàtte. mu mel ni kii muy waxal jógewul si ndam si defet la jóge. comprendre nga minimiser waaye non Quench du ma si waxam. minimiser ma ko waa ma seetaan ko. ma ne waa mais minimiser koo xam ne dalaa yéenu teg la fii. tamit affaire doy na waar. yéen ñaar laa la ngeen. Franc dama ko bëriloo ba mu bàyyi ma yenu ko loolu ko gën a naqari si àddinaam te mënu si dara nag xam nga daa mënu si dara. tey li mu doon wuy sóoba naan Quench du ma waxam yow wax nañ la. Quench mu ngi taxaw wax. biñ waxee ñu ne la Quench nga naan non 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 kooku du ma waxee waxam. parce que dama kaa raw si làmb moo ma raw na dem. mais loolu déggoo ma est-ce que tax na mu bañ a bëre ak yow. est-ce que déggoo li ma la Franc tey bu ma bëggoon a bëree moom. tey. mais léeg-léeg bu ma neexoon léegi nii. Franc dañuy bëri. gisoon nañ nga toog ci benn plateau Père Bégaay ngeen toog ngeen waxtaan ñu lay proposé ki nga xamante ne mooy Franc mais ñu si bëri dañoo accepté woon ne combat boobu combat bu jaadu la. mais Franc nu ma waxee tey jii yow da ngaa jàpp ni yow combat boobu noonu du mës a taxaw sa diggante ak moom wala. non man dama am kilifa. comprendre man wàllu làmb Moussa Gueye moo si lépp moo dama li ngay def bul def lii. Amam Mori Gueye Ibrahima Aïcha maa leen di siyaar bu baax Baye As Gueye Tondo See Baye Khalifa maa ñaa siyaar bu baax di leen bëggee famille ngeen boobu maa ñaa bëggee lu bëri comprendre nga rawatina nag maam Mori moom ndeysaan moom amul sogo si Quench comprendre nga maa ngay bëggee ba Mbuur di bëggee ñaari soxnaam Mina ak Leena Gueye sama doom baay maa ngay bëggee bu baax a baax Leena comprendre nga man mooy li ma doon wax démb moom laay wax tey man làmb moom fi bàyyi te lu dul làmb man doxuma si man bëri rek laa bëgg maa ko tànnal sama bopp bàyyi métier bàyyi lépp tànnal ko sama bopp di profité tamit di nuyu DG central bi Maodo Malick Seck central électrique bi DG bi muy Maodo Malick Seck dafa yëkkati 4x4 comprendre nga buy jar ay millions yëkkati ko teg ko sama loxo non maa la ko may si xol bu sedd guy occasion bi nag laa am pour sant ka gërëm ko di gërëm Mor Fall di gërëm tamit ay Sarasol ay Adama comprendre ba si ay Kunta ba si ay Baxaw comprendre nga non parce que nit bu la defalee teranga te nga toog sa xel dem si na nga ko wax yaaxul dara dëgg la comprendre parce que tey imagine nit yëkkati 4x4 buy jar ay 16 millions 15 millions may la ko comprendre nga loolu tamit bu bare jëlaat lii bi jëlaat xaalis joxlo macha allah comprendre loolu mënuma def lu dul sant ka moo tax Moussa Gueye nee na moom waa ji defalu ko moom la nga defal moom Moussa Gueye mais amateurs yi ñu ngi réclamé sa diggante ak Franc te nee nga soo bëggoon tey combat bi taxaw Quench libéral amateurs yi ak ñi nga xamante ni ñooy waa ak lu lamb sa diggante ak Franc mu taxaw wala promoteurs yi. non damaa bëgg moom mu xam ne combat bi mu taxaw amu ñàkk a taxaw du si loxo am la ne sama loxo fii la ne boo bëggee mu taxaw bu ma bëggoon tey mu taxaw jigi si man la dépendre mais lan moo tax fu Quench si teg ni su bëggoon combat bi taxaw tey mu taxaw tey. waaw dama kaa xam parce que xam lu tax tey ka moom li ñuy wax si làmb yëpp maa ko ëpp dégg nga maa ko ëpp victoire ëpp nga mbooloo yaa may dégg ëpp gi ci ginnaaw c'est dégg nga ni ma li may indi mënu ko indi li may topp non déggoo li ma la li may topp ko mais Quench Franc mi nga yëkkati woon est-ce que ak Franc mi benn la booboo gën a diis bii fuuf boobu moo gën a rëy bii nii instant yi dafa màgg def jarde dégguloo ma de moom la rek déggoo yow nee naa la li ma la pour ñu tënk wax ji moo tax ñu jàll phase boobu moom du wax si man buñ ma laajee si moom wax ju rafet laay wax mais yéen biñ ma laajee dama ne leen champion la ndaanaan la ku def 12 combats 12 victoire amoo défaite ndaanaan nga mën na sax doon roi des arènes mais buñ ko laajee si man bu mënul wax si man nag face mais ay no kooku du ma wax amoo minimiser loolu ak làmb yàgg naa am non loolu du làmb loolu làmb dañ sore yante